moo tax mu ni mi ngi leen di dénk loolu bu amee wala nga bëgg a xool sa bopp ci sa bopp ba daj yàlla ci sa bopp faw yii mu wax wala yii muy bëgg a wax faw ñu góorgóorlu si bi ci jëkk mooy salaamatu sadri bi ko ñaareel mooy sidqul lisaani bi ko ñetteel mooy tawaaduu nafsi bi ko ñeenteel as-sabru fi shiddati bi ko juróomeel al ibratu fi l ashyaai bi ko juróom-benneel al tafakkuru fi l fanaa'i bi ko juróom-ñaareel wa xubbu ahlillahi bëgg ngir yàlla wallahi salaamatu sadri nga fexe ba xajoo jaamu yàlla yi ne jullit du xat xol moo tax léeg-léeg nga xatal ku waroon a yaatu nga dem ba jëmmi jamono ngant dab la te ka nga xataloon sës fa nooy def bu boobaa di nga am ñaari ngant li la dab ak gàntu gi mu lay gàntu boo koy sant muy bañ dangaa jaxle kon salaamatu sadri fexe ba xajoo jaamu yàlla yi ndax nit da ngay dund te li ci sa kanam kumpa la te xamoo kan mooy màgg di la jëriñ xamoo kan mooy am di la dimbali war naa tax nag yooyu ñaar war naa tax nga xajoo jaamu yàlla yépp moo tax nit loo mën a ñàkk ci àddina bu ci nit bokk loo mën a ñàkk ci àddina bu ci nit bokk de moo tax cheybatal hamdi sunu maam Cheikh Alhaaj Abdul Aziz Dabaax daan na wax ni bu ma xëyee man Abdou am diggante ak kenn ci ñi ma yàlla booleel du ma seet lu ma def de damay seet li ma def nag ñaar moo cay xew ma seet ko xam ko wala ma def yàlla lu ma yëgul sunu boroom bëgg maa faye xañ ma nit ki nee mu ni man Abdul Aziz bu ma xëyee nekk ak ñépp ci jàmm xëyandoo ak ñoom ci jàmm gontandoo ak ñoom ci jàmm tàggoo ak ñoom ci jàmm ba ma wéet ma évaluer sama bopp man Abdul Aziz yëg ni bisu tey bii xamuma nit ku dolliku ci sama dund dinaa jug yeesalaat njàpp yëg ni def naa fi yàlla lu ma yëgul moo tax mu xañ ma nit ki ma moo tax mu xañ ma nit xañ ma teraangay nit ci bëccëgu tey est-ce que ne Serigne Babacar Sy Mouhamadinil Mansour nee na mi ngi leen di dénk sidqul lisaani wax dëgg te dëggu nag ci sa wax wax dëgg te dëggu nag ci sa wax ndax bari na
ku taxaw di wax dëgg te dëgg ja impact bi mu war a am amu ko de fekk la mu ko xañ ci sa ñàkk dëggu la nee na ngeen góorgóorlu ci jéem a dëggu ci seen wax li tax nag nga dëggu ci sa wax ñaar mën na la cee dimbali looy tàmbali lu ne bala nga koy tàmbali da nga xalaat bu baax ndax luy yegg la bala ngay maye la ngay maye bala nga koy joxe na nga xalaat bu baax ndax doo ko soxlawaat kon doo ko dige ba di ko maye ndax yaa ma ko waxoon ñàkk dëggukat moo koy waral te yàlla nee na léeg-léeg sax ma cëru ci li ma taquluna maa laa tafaaluun léeg-léeg sax sunu borom ne léeg-léeg sax ma cëru ci man ma cëru ci li ma taquluna maa laa tafaaluun léeg-léeg sax gaa yi def ma ko waaw dëkk ci kër am boru location yeesal njàpp laaj Idrissa lu baax ci xaalis dama tagga témbe borom kër gi daf ma taxaw samay doom fayaguma seen école facture ndox bi mi ngi tege mun la ah demal def ñaari rakk waxtu sàngam nga jàng ci nàngam nga def ko rek sunu borom xettali la nga xëy dem ci waa ji war ko fay avance ko te danga koo war a fay nag ne soxna si ngir sa sagu kër mu leb lu ne ba jamono yooya yëgoo ni añoo wala nga ñàkk a reer wala nga sol mbub mu tilim nga cof ca tuuti nag nëbb ko li ci des ni ko téel lii man la ah kon xanaa ma dem avance ko ca boutique ba nga yëg ni reeru fan yi ak añu fan yi lu nu leb la te li nga yor lu nu war a fayee bor mi ngi ci te moo tax nga laaj ko yàlla yow say doom di xëy di gont te yëgoo fu leen dàqee école xëy na soxna sa moo tayle lamam dem jiitu la fa dugal fa dara jigéen ñi ñoo baax nga génn dem watu dem ca tailleur ba yaa nga fa yor fukki mbubb avance juróom yi génn ko dem ca restaurant ba woo sa ay xarit yàlla topp la rek li ma taquluuna maa laa tafaaluun ci dépense kër gi li ma taquluuna maa laa tafaaluun ci location bi li ma taquluuna maa laa tafaaluun ci njàngu xale yi waaw moo tax yàlla nee na léeg-léeg ma cëru ci waaye nag dinaa ko jéebaane ba ñépp dégg ko te duma la wax ni yow waaye nag xam nga ni yow tawaadu nafsi sëriñ bi ne mi ngi leen di dénk tawaadu nafsi ne nit du gis boppam nag ku gis sa bopp sa bët am na ci ku mu teggi ko nit
du yëg boppam boo yëgee sa bopp am na loxo ndimbal boo xeeb te ñaar yooyu yépp gënul ci jaam bu umpale boppam tawaadu nafsi nee na jaam bu baax dafay xeeb boppam ngir màggal yàlla te bañ a xeeb lu boppam ngir teraangay yàlla asabru fi shiddati ne léeg-léeg yàlla nekk ak yow ci liggéey ni jigéen ju ëmb doom tollu ci matu nee na la nga nar a jàmbat ba ñépp di ko déglu te ñi koy dégg lay faj loola newul ci sa loxo nee na ka mu ne ca loxoom def la mu la sant te la nga nar a jàmbat la lay dimbali ca loola la ne asabru fi shiddati nee na ku yàlla yan téeñal la nee na bi ci topp al ibratu fil ashya'i ngeen xam ne fii nit nekk fii la xar yi ak bëy yi nekk fii la garab yi ne fii la suuf si ne fii la pënd bi ne li ci yàlla bëgg mooy nit ku ne na nga xalaat garab gi nga fekk ci pénc mi te jëmbatoo ko fi musoo koo arrosé te at mu ne bu waree meññi meññ te musoo yëg fu keram tuxoo lu ko fi bàyyi yàlla ak yu ko nuru ne léeg-léeg nit takk soxna dëkk ak moom ci kër ba yàlla def am lu sosu ci biiru ndaw si ngay taxawaalu ci mbedd mi ba nu woole ci mbedd téléphone ne la ndaw sa ndaw si mucc na nga ni kañ yow mi nga xamante ni yaa sababoo loolu ci yow yow mii la loolu di bett kañ te petax bu ëmbee nen petax buy ëmb nen di tàggi uti fu mu leen def petax bu ëmbee nen day tàggi waaye nag lu yéeme ci tàggi gi nag xam nga lu ci yéeme ku ko wax ne dañ koy ràbb ne bu fekkee ni petax wala picc moo mën a waajal ab nen bu juddoogul waaye nan la ñuy dabee nit ak njaay ak noppam ak tànkam di ko wax naan ko sa jabar am na doom ci mbedd ba mu koy bett al ibratu fil ashya'i at tafakkuru fil fanaa'i ku nekk ak sa baay ba gisatoo ko nekk ak sa maam ba gisatoo ko am na lu yàlla bëgg nga xalaat ko ñi fi newoon lu leen yóbbu ak lu la fi bàyyi ak loo fi dese at tafakkuru fil fanaa'i ku xalaatul sag ñëw war ngaa xalaat sag dem ndax ñi fi newoon
te newatun fi ne sëñ Babacar Mansour nee na at-tafakkuru fil fanaa'i ñaari bisa ko seq bis bi nga xam ni say bokk ñoo koy rafetal mooy sa bisu juddu boo xasee juddu benn bis moo la fi dese mooy bis bi nga xam ni yaay màgg dund rafetal ko boo juddoo say bokk ñooy woote boo tëddee ku fi ñëw yaa ko fi indi dëgg la ne bu mujj bi nag mooy wa hubbu ahlillahi ne loolu la nu maam Cheikhul Hadj Malick junju amaatan allahu ala diini nabi ala diini nabi amaatan allahu ala diini nabi wa hubbi cheikhina al imami at tayibi amin ne lam ca junju mooy di dund yàlla nattoo la nga bañ ku yàlla sopp wal iyaadu billah ne loolu jarul sori seet leen ko ci Abu Lahab rek qurashiyun la haashimiyun la abtahiyun la te dan ni rasulullahi ku ko teg bët texe ku ko teg bët te gis ko waaye nag waxunu ku ko teg bët te xool ko Abu Lahab teg na ko bët waaye nag gisu ko de ndax la ngay gis sa moom la lay texeel ca la ne te lay gis nag newul ca bët ci xol la ne moo tax Abdullahi ibnu Maktum ba muy ñëw ci moom silmaxala xoolu ko waaye nag gis na ko abasa wa tawalla an jaahu al a'ma ne ki tabbat yadaa wàcc ci moom ñoo bokk deret mu bokk ak baayam jur ko teral ko ban ko yëgalee ni juddu na teral na rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ngir jaam ba ko ko wax ci la ko gorele kon ne waxul sax bëgg ne waxul sax bëgg nitu yàlla benn nit amul droit xool benn jëmm ci kaw suuf am lu muy sikk ca jëmm ja ne nit dafay produit boo xam ni dafa sotteewul ci loxo kenn ku dul yàlla ku ko sikk yàlla nga sikk te ku sikk yàlla alku maandu rek tëj sa gémmiñ waaye joxoñ lu yàlla defar yàlla gàggantina nabiyullahi nuux ci xaj la ko ca yàlla gàgganti mooy bi ma koy defar sa loxo fekkuma ci bi ma lay defar loxoom fekkuma ci moo tax muy wax toujours ni teraanga lu mu yaatu yaatu ci diggante nit ñi teraangay mbubb ngi fi
teraangay oto mi ngi fi teraangay kër mi ngi fi teraangay kaay dem Makka mi ngi fi teraangay leneen ak leneen mi ngi fi waaye teraanga doomu aadama yeggul ci benn doomu aadama maa wax yàlla mu def la nit waaw kon kenn ku ci ne am na loo amel yàlla ci sa bopp ci njukkal boo ko war a delloo ne yàlla nag du sol mbubb du mar di naan du xiif di lekk bi ci des nag moo ko waxal boppam laa taaxuduhu sinatun wala nawmun kon Serigne Babacar Mouhamadinil Mansour nee na kenn ku ci nekk na nga jëlaat sa bopp teralawaat yàlla sa bopp te ni ngay teralee yàlla sa bopp mooy torox lu gu wér wan yàlla rek ne ko man mii di wax ak yow yaa tax may wax te xam naa ni newuma fi ndax ki nga téye làmmiñam te waxul moo may xamal ni waxuma yaa may wax loo ne wax leen amin sëriñ bi ne yàlla na ko teewaat ay at yu bari yàlla na yàlla faj aajo yi wax leen amin yàlla na yàlla teggi tiisi amin ne nanu tanante ni nu bëgg mu mel du ni mel de ni nu bëgg mu mel du ko mel de xalaat yeeg dugg beeg génn beeg yooyu yëpp du programme de xam nga lii programme ndogalu yàlla rek mooy programme kon boog sëriñ bi nee na yéene alalu jaam la dogal alalu yàlla la wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu barakallah si Malick الحمد لله الحمد لله الحمد لله رب الواهبين سيد الحمد الحمد لله الحمد لله الحمد لله رب الواهبين